ngeen ko duggé ay ma bargi fan ngeen ko duggé woy bargi la woy légui lutax ngeen duggé ko bargi kagn ngeen ko dugg ci nekkup jankam ngeen ko dugg wala bi mi nekk mak xawma yena tey ciiri ni yena febar yena mag sa digg li bi reti yena magat ni ñaata ngeen ci mom ñaata ngeen yeen ñi ko dugga ñam ñaata ngeen six ngeen oy sama digg yow ya ci gëna yow ya ci gëna mak xana han yow ya ci gëna mak gawal nga tuub wala ma ray la gawal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi julit lay don ba faw suma nara tay don lenen lu julit yalla ma yalla ray ci sasi genal nga dem ma wo kenen ki ci top nama woy ci لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله على محمد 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 يو فوكو دوغي يويت ينا اند يو فوكو دوغي fan ben ngeen yena and barñi barñi ci fan ngeen jugge bi ngi koy duggu barñi ci fan ngeen duggu ngeen jugge waxal gaaw wala teggina sama loxo lakatuma la waxal barñi ci fan école ba bo ba legi école ba dal na len waxal li lu yagg la ala ko wax école ba ngeen duggu ko ni dem ba magat ci mom ni han xam ngeen ki aduna am ngeen na doon yaq ni yaxet tubal gawal ashhadu tubal wala tubal gawal ashhadu gawal tubal sinu mo gëna gawé ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi julit lay don ba faw suma nara tay don lenen ludul julit wala may defati lu bon yalla nama yalla ray ci sasi demal nga jamu ji yalla gennal iza ja an-nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi wa yanfasuna bi hamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaban di nga son da ngeen yag ci mom yawet ci ñom nga bok ci jurum ben yi nga bok han yo lay waxal sama oyul ma lak la de yow lay wal ci nga bok gor nga wala jigen nga gor la man ni lay def de man dama len di wo ñu ñew ñiko def ñep ma jappalen li mës nga ko cey gis okay man ni lay def dafa metti gennal yaram tuubal nga genn bo tuubal do genn tuubal wala ma ray la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi aw fofu nga nek motax ifa nga genn billahi julit lay don ba faw suma narate nek lenen do julit wala may defati lu bon waxal wala may defati lu bon yalla ma yalla ray ci sas muccu nga gennal tanka jambour bi nga dem gennal lepp lo fa defon na genn waaw koy lepp lo ci defon na genn ñene bi mu nekké xalé ba légui ngeen nek ak mom ni magetandok ñom mo indi problème bi yépp okay ñi buñu gennul du wër mi faaw ñu genn ma ngi leen di genn dinañ jex tak inshallah institut ay ja aw koy demal ki stop na ma oyse
الحمد لله فاطر السماوات والارض جعل الملائكه رسلا اولي اجنحه مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما شاء ان الله على كل شيء قدير ان الله على كل شيء قدير ان الله على كل شيء قدير ما يفتح الله للناس من رحمه فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم يا ايها الناس اذكروا نعمه الله عليكم هل من قاله غير الله يرجوكم من السماء والارض لا اله الا هو فعنا توفكون وان يكذبك فقد كذبت الرسل من قبلك والى الله ترجع الامور يا أيها الناس اذكروا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكن من أصحاب السعير يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من قائل غير الله يرجوكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فعنا توفكون وإن يكذبك فقد كذب الرسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إيه yaw lan mo la indi won ci mom loko lutax nga dug ko loko bëgon def yaw fan nga nekk ci mom yaw ya tey ban ceeram nga tey waxal ma deg waxal digeli yaw ya ne ci digeli gis nga ku ci nekk dafa am foone dafa am ku ne ci tank ndey jor bi ki tanku chamoñ bi ki digeli ki bob bi ki ne ci bob bi la ñeek genné waw gis nga li ñi ci digu ginaaw gi ñi ci loxoy ba paré dañu magget dañu jéxal tak waaw sul won li du génn dañu génn dara ramun ko wona génné mi rek waye santal yeen yalla bu mu dajé ak man ni waaw man ni la man dama len di wo gawal toubal nga génn ndiku jambur ci toubal ci day dox do soxlaande mi ñonam gawal ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah صلى الله عليه وسلم بالله جلد لاي دون با فاو سوما نارا تاي دون لنين نودو جلد ولا ماي دافاتي لو بون يالنا ما يالا ري سي ساسا دمان nga jamu ci yalla ki ci top fu mu nek yow bala nga dem ki ci top fu mu ne hmm waxal ma deg ki ci top fu mu nek han ombi eh ganna omu jambour nga oyisima gawal loy def ci omu jambour bi yow han lo bëggon ci mom lo bëgg ci mom ba tax nga dugg ci ombi han yow lay waxal du lu tax nga dugg ci ombi hmm mu dox bañ mu dox yow lolou lo ci gagné yow dox ngay bañ mu dox dama ko teunk woy bayyi mo duma la bayyi de bo paagi dande bo tubul duma la bayyi gawal ashhadu an la ilaha illa allah illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi julit lay don ba faw suma nara tay don lenen ludur julit wala may defati lu bon yalna ma yalla ray ci sasi ki lan ngeen ko yakal ci adunaam lan ak lan ngeen ko yakal han deful dara mom lan ngeen ko yakal lan la ñaka ci yeen lan la ñaka ndax yeen ko tere lan han xamuñu lan ngeen ko téré lan ngeen ko yaxal ci dundum nan ak lan teunk nañ ko ci ban fan yi ak lan wër bu yaram ak lan ak lan at digënté bu ki bokkam yene ci dugg ay digënté bu ki bokkam ak lan lan ngeen ko terewat lan ngeen ko xagnat wursak ak lan wisuna ak lan ini yena tax amul borom keur wala am nako ñoko teunk ci adina ñoko teunk dara
daram doxul d'accord yow jinne bi no tudu gor nga wala jigen nga sax yow gor kay nga meuna don ndax gor ñi ñoy jinne yu gor ñoy duggu jigen di len def non naka nga tudu tour bi hein siaka nonu nga tudu d'accord ñeneen ñi nuñu tudu sen chef mo tudu naka sen chef nu mu tudu mom lay mujjé wo nu mu tudu lay waxal bambi bambi la tudu d'accord dana ma wuy ci après d'accord siaka gennal nga dem jamu ji yalla de nga li nga defon nak ci mom yep na genn ba set wich lu leer la la wax na dañ gennel lepp bam set wich li nga def ci tank yi na baxat lu leer la la wax nak genné ko na gaw siaka gawal na set wich nak la wax waaw na lepp set wich nak ci numu gëna gawé waaw ki ngeen dem def ko ni hein war won melni yeen ko def ni bu mu melni hein li pour lan yeenal ga jamu ji yalla ki ne ci loxo nday jor bi na ma wuy si sonu nga kagne da ngeen fi yag dama bëgg ne la da ngeen fe yag fi nelaw amu fi da ngay genn nga jamu ji yalla nga dem sa yoon tubal gawal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam bala ma agali ñaata ngeen ci loxo nday yor bi ñaata ngeen ci ben yow la kon genn bismillahi billahi julit lay don ba faw suma nara tay don waaw lenen dudul julit wala may defati lu bon yalla na ma yalla ray ci sas bala ma ka def ay jeng yow ya ci tuddu naka han waxal yow lay deglu ku makke mo la yoni bambi moy bambi la yoni dina ko won ak tay dina limu def ni moy lan li nek ci nit ki ay at dina nga dem loxo bi liñ ci def na dañ na loxo bi baxat complètement wax na la ko nak dindi lepp bam set njebar yi nan lepp dindé ko la wax fi mu gëna gawé bu fi gënati dañu la waaw ma set mi nga ci loxo bi yépp na dindé ko okay na dañ ba set wich ki ci loxon chamoy bi na ma wuy ci اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم ايه يا تي كان يوم لاي واخال نيويت بامبي لا يوني han ñu lay waxal ku la yoni bambi yow ya ci gëna sonal nak yow ya ci gëna sonal parce que ya ci gëna magat yow mi ne ci loxo bobu am ngeen li nga def ni li nga fakk deug la rek han gawal nga tup gawal si numu gëna gaawé da nga tuub gawal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu
anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi julit lay don ba faw suma naratay don lenen nudul julit wala may defati lu bon bala mako def yalla ma yalla ray ci sasi ñaata ñoo dess ci yeen ñaata ñoo dess ñaata ñoo dess han ki ci biir bi ñaata lañ ci biir bi ñaata lañ han ci biir bi ñaata lañ yow lay waxal ñi ci biir bi ñaata lañ ñoo fi gëna yag ñoo ñaata lañ ñom ñaata lañ ñaata lañ ñaar lañu ñaar lañu ñaar lañu way so bi ba gi metti uy ci len ma yeen gaw len eh yow biir bi nga nek ni pour lan la ah yow ya ki ci dess li lutax ngeen nek ci biiru jambour bi pour lan la han waxal yow lay deglu do tax ngeen nek ci yeenal ni rek yeen setané ni rek yeenal ni rek ya xing ngeen dundum lolou dafa jara wax okay lolou kay biti la fanan gawlen ngeen tup gawlen tubal gawal ashhadu أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالله جلد لن يدون بفاو سنين رتينك لنن لدل جلد ولن يدفت لبن يالا ننو يالا ريكي ساسي بلا نكا دف كي جتوف نمتدو كي نكي ناندلون تي بير بي Bambi mo len yoni yeen yeen tamit Bambi mo ñu yoni Bambi Bambi mom lu mbeug tax mu def li wax nañ la tok lu tax ya xa adunam barñi lañ ci tuddu ge barñi ci école ba d'accord dem ah li nga yow li nga def dindiko ki ci top li na ma woy ci yow nga pare genn ci biti gaw tubal nga genn awma tan gawal ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi julit lay don ba faw su manaratay don lenen ludur julit wala may defati lu bon yalla na ma yalla ray ci sasa bala mako def ñan ñoo desat ci yaram bi gannaaw a part chef bi a part SNCF ñan ñoo des ci biir han yow lay waxal ñan ñoo des ci yaram bi ban cër mo am yow lay waxal yow lay waxal poju chamoñ bi génnal uy si ma gaawal gaawal du ma wax ak yéen wax ju bëri installé wu ci yaram bi na part yi nga xamante ne bu ngeen fa nekkee du dox du wax du def dara abi jàmm maam salaam loolu pour lool gaawal tuubal ashhadu gaawal nga tuub génnal nga tuub tuubal ashhadu gaawal wax ko ma dégg
ashhadu dinga ma baña fonto tuba la wax ashhadu do deg damaay ray de do bëgg ma ray la tuba gawal tuba sinu mo gëna gawé gawal ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi julit lay don ba faw suma naratay don lenen lulul julit wala may defatu lu bon bala maka def yalla nama yalla ray ci sasi kon poju nday jor bi amna ñaata ngeen won ci bir ñaata ngeen ci bir yaram bi yeb ngeen japp yaram bi yeb ngeen japp d'accord poju nday jor bi ki fa ne nama woyisi kokou genn na kokou genn na kan mo dess han no pay loss bi ki ne ci loss bi dama woyisi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله جنال وي سما غاول نياتا نين فوف نياتا نين فوف نيرا دي نين ديف لو بون ها ديف لو بون با يالا ماخيل لين ني غاول نياتا نين سي لوس لوس نو نين دي مانا نيكي nga soxor deug pour nga man ko def ñaata ngeen ci loss bi han yo lay deglu ñaata ngeen kenn la yo gawal tubal ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi julit lay don ba faw suma naratay don lenen lu dul julit wala may defatu lu bon bala maka def yalla nama yalla ray ci sasa dafa ñu nek ci nopp yi han dafa ñu nek ci nopp yi yo lay waxal dafa ñu nek ci nopp yi hmm wiima da ñu nek ci nopp yi nopp ndey jor bi ko fa ne na mo wuy ci gawal yow mën nga dem li nga def ci loss bi nang ko dindi gawal bismillah bismillah eh yow nopp nga dugg ci nopp jamm pour nopp ba yakko hein yow ken xamna lan nga yow tubal nga genn fi gawal ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam billahi julit lay don ba faw suma naratay don lenen ludul julit wala may defati lu bon bala mako def yalla nama yalla ray ci sasi ok beuti ñen ñoo nek ci beuti ken nekul fa fan mo desat harmo won ak sen chef ki ci gëna mag bambi mom mu ñew uy sima legi mom mi waral li ñaaw li ha li moy lan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillah bambi na mo wëssi bi izni rabbihim الحمد لله فاطر السماوات والارض جعل الملائكه رسلا اولي اجنحه مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء ان الله على كل شيء قدير
إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير يا وي يا ولي لو تانغا جيل لي ديكا ديف ها داخ نغا سما جيبوت جيب اه داخ نا سا جيبوت جيب داخ نغا سما جيبوت جيب بايما بايما ما في ديس يا في ديس موتاخ مو ولا خمنا ني سوما لا ووي لي موي لي دانا ريغلي ليغي بامبي لو تانغا ديف لي لو نسي دوغالون ها دانكو دون بوغ da nga doon bëgg fam bi moom rek la bëgg moom rek la bëgg du fee keneen du fee keneen du fee keneen du fee keneen loolu du sa décision loolu décision yàlla la du fee keneen de dina sa keneen nag bu ko yàlla tuddee dara mënuloo ko ci loolu bi nga koy bëgg nu mu demee noo ko gisee ba bëgg ko daf ma neex foo ko gisee moom foo ko gisee seen buntu kër fan seen buntu kër buntu foofu fan la woon fan bi dëkk léegi ba nga gisee ngelaw nga ko duggee bi nga dugg ngelaw nga doon nga dugg ko bi nga dugg mu feebar bi nga koy dugg fan nga jaar si moom biir bi moo doon metti ci biir bi nga jaar daal di koy dugg biir nga ànd ah d' accord léegi nga dugg ko naka la moom naka la lay gintee ndox wax na ko léegi bu la géntee nga def naka kon yow yaa ko tënk ba tax du am jëkkër du say keneen yow la maa nga tëye lu bon lu mel noonu noo ko mën a defee ndax rek maa ko bëgg déedéet yaa ko nëbba ñeneen ñi kañ waaye mënoon am keneen ku ko bëgg nga yàqal ko Bambi def nga lu bon ba pare li def nga ko ba pare yàlla nag moom ay luwaawam comme nag yéefar nga woon tuub laa lay proposé soo bañee si laa lay rey waaye il faut nga tuub tuubal gaawal ashadu sooy bañ ma lay rey lu leer nag laa la wax sa diggante kii jeex na bis ni tey dégg nga ma wax naa la ko nag soo bañee ma rey la rek si kàttanu yàlla ba lay boon na nga tuub jaaxaanu ma nag gaawal ashadu xaaral ma rey la kon pare nga pour dee pare nga loolu laay waxal pare nga pour dee xaaral ma la man sama loxo nu muy def jaasi lay nekk اللهم صل على سيدنا محمد بو توبولي ني لا لاي ديف داما لاي رندي دي توبال ولا ما رندي لا غاول اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالله جلد لاي دون بفاو suma naratay doon
leneen lu dul julit wala may defati lu bon bala mako def yalla na ma yalla ray ci saasi ci saasi xamna ne mom waxuma la doon max sax waye yow ken xamul lan nga ñaata at nga am deug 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 juroom ñaar fukki at ak juroom ñet hmm 78 ans hello lolu ngay nga top ak yi duggu nga ñeneen ñoñu rëcc nañu ñan lañ ñoñu fan lañu ne ñeneen duggu nga ñeneen ñoñu mom fuñu ne dal ka ngeet ñi ñoñu xana ray nga leen de ñu ci bëri mom ray nga leen xana kon yow ko duggu ni mais da ngay galankor da ngay teunkaté d'accord bis ni tay lolou jeexna tak doto teun kenn sa dund ndax wat nga ko kep ko bo defati lu bon da ngay dé du xam nga ko waaw kagn waaw kay légui nak li nga defone ci mom yeb dindiko bamu set wich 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 ki dama bëgg bala may genn fi mu juk ne ñoket juk taxaw gawal dindi lepp bamu set njebarit teunk bi nga teunkon dindiko légui la wax gawal dindiko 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 legi legi la wax legi du sax tardé legi ni dindiko amu set dindiko legi na juk taxaw lepp dañ la wax na juk taxaw lu mu mënul won nako man legi wala ma duma la waw kay na dox na dem yonam waaw yeah.